dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News. daanaka yéenekaay yépp la tukkee ca dialogue ba doon am jam ñaaju lanu xëy yeggeenu ñoom ñëppi taxaw ci ñaari fan weeru juin ba dialogue yéene moom lan war a jàpp ngir tëgg ci élection présidentielle bi waroon am ñaar fukki fan ak juróom weeru février wi nu nekk. Sud Quotidien nañu présidentielle bi de jàpp nañ ko fi mu ne ñaari fan ci weeru juin ña doon dialogue barki démb ak démb ca jam ñaaju loola lanu wax waaye kàddu gu mujj gi yéenekaay bi ne njiitu réew mi koy jël bu noppee wëlbatiku ca conseil constitutionnel. leneen lu ñooñe waxit yéenekaay bi nee na mooy fukk ak juróom-ñeent yi conseil constitutionnel mooma waxoon ne ñoo mën a doon candidat dañ leen fay bàyyi maanaam kenn du leen soppi ñu ubbi waat liste ba dugal ca Karim Wade. bés bi le jour ne weesu na loola ña doon dialogue gannaaw ñaari fan weeru juin bi ñu wax ak Karim Wade mi war a dugg it nee nañ Ousmane Sonko recalé ya danoo war a bokk ci élection présidentielle bi neenu it na njiitu réew mi des ci bopp réew mi ba keroog ñuy fal ka koy wutu. Le Témoin it yeggee ñu loola na njiitu réew mi Macky Sall mooy wéy di jiite réew mi ba keroog ñuy fal ka ko war a wutu. élection présidentielle bi nag journal bi ne ñaari fan weeru juin la ña doon dialogue wax na ca lañ ko war a tëgg fukki candidat juróom-ñeent yi journal bi ne neenu bu leen kenn soppi waaye Karim moom faaw mu dugg. Libération it yeggee ñu la ña doon dialogue wax lu aju ci recalé ya nag journal bi ne ña doon waxtaan ca jam ñaajo dañ ne nan xoolaat ñoom ñépp seeni dossier maanaam képp ku demoon ñu téele ngir parrainage nga dikk ñu xoolaat say mbir càmbar ko soo mënee jàll boo mënta jàll xam ni doo bokk. commission ba it yéene kaay bi nee na sàkku na ci Macky Sall mu daal di toog ci bopp réew mi gérer transition bi ba keroog ñuy fal ki koy wuutu. Thierno Alassane Sall ca booba lépp journal ne conseil constitutionnel de xanaa mu weddi boppam waaye bu ko deful moom lii mënu koo nangu te itam war naa wax ni tëgg élection lu weesu ñaari fan weeru avril méngoowul ak constitution bu Sénégal. critique ne conseil constitutionnel mooma lañ nar a jublu ji waat ndax fi mu ni moo yor cëggal guy gi bu ñu noppee ci waxtaan yi yéene kaay bi ne ci moom la ñuy jublu loolaa waral journal bi ne juróom-ñaari saa yi fi mu ne taxawati nañ mën a gunoo noppalu ndax waxtaan yenu sumb ca jam ñaajo te nuy xaar lu fay tukkee ban jublu si ca ñoom. source a ne waxtaan woowa ci protocole de jam ñaajo la teeree yéene kaay bi yeggee ñu la ña doon dialogue jàpp démb muy fukki candidat juróom-ñeent yi conseil constitutionnel waxoon ne ñoo bokk nañ leen fi bàyyi bu leen kenn seppi waaye nañ ko ubbiwaat xool recalé yi wala ñu naan spolier seeni dossier ku ca mën a jàll it ñu boole la ca Karim Wade rawatina. yéenekaay bi ne bu weesoo loola it ña doon dialogue neenu loi amnistie générale bi njiitu réew mi wax ne tey jii conseil des ministres dañu ko waxtaane nanu ko adopté ëllëg alxamis ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru février. yéenekaay bi ne ñu liggéey ya doon am ca jam ñaajo nag Sidiki Kaba moo doon doxal commission date et gestion de la transition. Ismaïla Madior Fall mi wuutu garde des sceaux ministre de la justice Aïssata Tall Sall moom moo doon jiite commission bi soxal loi règlement ak lépp lu tënku ci mandat wu njiitu réew mi waaye itam lu soxal constitution bi code électoral bi. L'Observateur booba jamono soxla nuy indil ay leerali borom xam-xam ci wàllu yoon ak ci wàllu politique ñuy càmbar la tukkee ca dialogue booba bokk na ci transition biñ bëgg njiitu réew mi wéy di ko doxal ba weesu ñaari fan weeru avril waaye it càkkuteef yëfa jib ñeel ñañu recalé woon wala ñañ naan spolier ngir ñu xoolaat seeni dossier ak yëfa mën a yem waral yéenekaay bi ne la dialogue tire son juin. dialogue booba kay Les Échos ne ñetti weeri kado la may Macky Sall bëgg it buux Karim Wade ba mu duggaat ci ñu war a bokk ci élection présidentielle bi. présidentielle booba ña doon dialogue bëgg ñu jàpp ñaari fan weeru juin ak Macky Sall min na des ci bopp réew mi gérer transition bi mooy li nu Vox Populi yeggee ci xëtam gu njëkk yeggee ñu fa it ne processus électoral bi daanu ko ubbilaat Karim Wade journal bi indi ci ay leerali maître Djibril War mi tudd article 36 alinéa 2 ñeel Macky Sall min bëgg mu des ci bopp réew mi. njiital conseil national du laïcat nee na ay proposition képp la waaye élection présidentielle bi gars yi mën nañ koo tëggal laata ñaari fan weeru juin booba wala lu ko weesu. enquête moom ni la conseil constitutionnel à l'épreuve yéene cabinet lépp lu nu waxtaanee ca dialogue booba ba proposé ko ca conseil constitutionnel lay mujj. journal bi mel ni ku naan conseil constitutionnel mooma la way politique yi nar a sonalati ci ñàkk xam fu ñuy teg seen tànk. Walf Quotidien ne Macky moom fi mu teg tànkam ak lim bëgg mooy dugalaat Karim Wade. yéenekaay bi di nu wax na Karim Wade toogee doowaat di doxal mbiri ci Sénégal gi nag li fiy xeeñ yor bi mooy jàppante diggante sage yi conseil constitutionnel yaa njiitu réew mi la ko waral yéenekaay bi ne du lenn lu dul lañu waxtaanee ca jam ñaajo ba tënkatee. L'info ne loola de tuddee leen ko consensus prédéfini déggoo goo xam ne dañ koo togg bam ñor. yéenekaay bi ne la ca gën a fës nag mooy njiitu réew mi ñu bëgg mu toog ci bopp réew mi ba weesu ñaari fan weeru avril ndax ñaari fan weeru juin gënu tëgg élection bi neenu bëgg nañu moom mu wéy di jiite réew mi ba booba. loola waral Thierno Alassane Sall ca Le Réveil mu naan Macky Sall lim bëgg mooy toog ci réew mi ba weeru juillet atum 2024 ma ngay waxi ca seen bëgg-bëgg ñoom ña doon dialogue di ubbi waat processus électoral bi dugal ci yenn candidat yu mel ni Karim Wade. Thierno Alassane Sall ne waaye lii nag dara waru cee bett kenn ndax ña demoon dialogue ji ñépp xam nañu itam ne Macky Sall
Sall la leen defoon ab commande loola lañ ko doon livrer te dara manqué wu ca ndax 100% lañ ko jox. docteur Philippe Abraham Tine mi teewal jàngu ba ca booba lépp ndaje naan ca la réveil carême bi moom bu ko kenn mbubboo ndax mënta tee kenn def élection ci réew mi. La Tribune ne bu weesoo datu élection booba ak mbiri Karim Wade min ne war naa mën a bokkaat ci élection présidentielle bi am na yeneeni mbir yu ñuy xaar tey ca conseil des ministres. Le Quotidien ne maa leen ciy ñamal bokk na ci révision procès Karim Wade yéenekaay bi ne kaa bu bees booba it Macky Sall tey jii la koy teg ca conseil des ministres te jubluwaay ba di setal Karim Wade ba mu set wecc loi amnistie bin bëgg mu fomp li fexe woon ba mu set wecc. Tribune ma nga cay samp aw laaj ne mbaa Macky Sall jubluwaayam du ragg deru ay jege ñaaleem. Journal bi ne bi lépp loi nag dafay tooñu yoon di justice waaye it tooñ mbokki ña loru ca manifestation yi amoon diggante 2021 ak 2024 te booba loi nar a ñëw fomp li ci xewoon yépp. Forum Civil ca booba lépp yéenekaay naan loi bi kay jubluwaayam du lenn lu dul suul dëgg waral ñu fësal ci seenug ñàkk ànd ñu fekk ci Birahim Seck ca Vox Populi muy wane ñàkk àndam ca booba lépp loi feggoo ci ak Idrissa Seck ma wax lu ni mel njiital parti réew mi ni kenn warta mbubboo baalanteeg juboo ba salfaañee yoon woon ko ginnaaw ndax li fi xew diggante 2021 ak 2024 Idrissa Seck jàpp na ne yoon da caa war a def liggéeyam. Alioune Tine moom naan buñ deful ndànk ñu ngi jëm ci beneen crise bu mag a mag bi yoon diggante conseil constitutionnel ak njiitu réew mi leen nar a doon. moom njiitu réew mi Macky Sall sax ca l'Observateur ña ngay càmbar mer gi muy nekke yenn saay ba muy fës lool yéenekaay bi jox ci kàddu borom xam-xam ñu ne fi mu ni daal Macky Sall leen dala ko lu dul saa yeewoo yëg ne dooleem mi ngi wàññeeku kilifteef gi mu amoon ci nit ñi it ma ngay ruus ndànk-ndànk yéenekaay bi bam daanele ci Macky Sall ci Idrissa Seck la yëkkati seetlu ne bokkul ci dialogue bi bokkul it ca waa F25 yéenekaay bi ne Idi anime le débat de l'entre-deux tours maanaam idée ngi diggante premier ak deuxième tour journal ba ne njiital parti réew mi bokkul ci lenn lu F25 yi sumb di kuréeli candidat yi conseil constitutionnel ne mën nañoo bokk ci élection bi dialogue Macky Sall ba it da ko boycotté tax ñépp naan Idi ci lum nekk Idi ban tànk la taxawee booba jamono point actu ngay càmbar diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko yéenekaay bi ne Ousmane Sonko de bu waxtaanee ak Macky Sall na xam ne jël na risque bu rëy rëy journal bi ne li ko waral mooy junj giñ ko junj rek indi na coow diggante pro Sonko ak pro Diomaye waral yéenekaay wi laaj ndax Pastef janoowul ak tasaaroo dëgg point actu yi joxoñ na ni ay jege ñaale Ousmane Sonko mës suñoo weddi ne waxtaan am na digganteem ak Macky Sall mooma Ismaïla Madior Fall wax ca booba lépp journal ni ñépp la bëgg a baal reprendre processus bi maanaam tëggaat lépp booba jamono laas di ñu yëgal ne naatangooy Bassirou Diomaye Faye ci impôt domaine ña ngay taxaw seen syndicat ba rawatina ngir xeex ba nu génnee seen candidat booba war a bokk ci élection présidentielle bi aar sunu élection mi doon xeex dàqum élection présidentielle booba te woote woon ville morte yéenekaay yi xëy nanu yeggeenu seen taxawaayu démb gënu mujjee bés bi le jour ne la ville n'était pas morte yéenekaay bi ne lanu bëggoon di oto bu mu daw jàngalekat bu mu dem ca l'école ya docteur ya bu mu dem ca hôpital ya loola sottiwut ndax Ndakaaru démb foo dem yëf yaa ngay dox laas dëggal ko ne moo d'ordre booba kay kenn topp ko ndax Dakar démb moom lépp la woon ba mu des ville morte waral le quotidien ne pari perdu pour aar sunu élection libération booba jamono naan ñu détenu politique ña ngay wéy di leen bàyyi Tom Mbodj ak Abdoulaye Dène Diatta yéenekaay bi ne ñoom la nu génne ca kasob Ziguinchor gënu leen tojoon boobaak léegi def na ay weer yéenekaay bi ne waaye juge ba ca contrôle judiciaire la leen bàyyi mooma gënu seen bopp Mamadou Lamine Diallo booba jamono ca réew mi quotidien naan sénégalais yi de ba yeboo ñu waajal seen bopp kooru ren gi ñuy dugg koor gu métti la nar a doon njiital mouvement tekki ne lii nag du lenn du dul njeextalu coowal politique bi ci koom-koomu réew mi wéy di sooke bés bu yàlla sàq ñun fii la ñuy yem ci yéenekaay yu bésub tey ji ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.